بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا mbokki ñu ngi leen di leen ziyaara di ñaan sunu borom bi tabaaraka wa taala mu defal leen tawfiq di ñëw ak yéen ci ndéggat loo xam ne sunu baay al imam Mame Gor Ndiaye moo cay wax. Mame Gor Ndiaye nag buñ ko xee mooy Mame Gor Ndiaye mu mag du bu ndaw de déedéet bu ndaw bi moom xam nga ni dees ko toll ci xam-xam kooku des koy yóbbu ci daara jëm mu jàngi aliwum ji waaye Mame Gor Ndiaye mu mag sunu baay nga xam ne kenn la ci kilifa yi ak ñiy woote woo ak salafiya suñu jëy tey ji ak salafiyatul mu'asira kenn la ci ñoom daf doon ferem fa ci jenn laaya def ci njuumte yoo xam ne njuumte yu rëy rëy la te xam naa ni ñàkk gëstu ak xóotal ak gëstu ci maanaam maanaa laaya jooji fa borom xam-xam lislaam yi loolu yi moo ko yóbbee ci njuumte loolu yi waaye jàpp mën nañ ko daggal nga gànte ci buntu boobu yi mbokk yi nañ déglu imam Mame Gor Ndiaye. al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu lakum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diina. yàlla di tër kilifa bu toll ne yàlla defar programme ñaar fukki at ak ñett taxaw ne mat na nii laa ko bëgge woon gërëmal naa leen ko. yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax ko saxaaba yi ñëpp seede ko ñu am aw nit ñëw di ko saboote di ko yëg ngeen di seetaan kon hal nahnu muslimun yéen ñi ne da ngeen fee wuutalu seeni bay sampoon ci wetu yàlla te loolu rek ak tooñ la yàlla tër sharia bay ñëw ne damay teg tarixa. maanaam laaya ji nga xam ne mooy al yawma moom sax xam naa ni mu ko jàngi sax des naa baax amaana sabqul lisaan la moom daa wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati waaye wa atmamtu lakum ni'mati la wax loolu sabqul lisaan la xëy na loolu la ñu wér ci la waaye laaya ji ci jëmmam boo xoolee daf koo firee ci ne ba suñ borom bi azza wa jalla waxee diine ji mat na rek kon nag bàyyi daal di ñëw ci taariqam bàyyi daal di ñëw daal di sos tariqa mu mel ni kon laaya al yawma akmaltu lakum diinakum mooy firi ne kon aw tariqa muy yoon woo xam ne daa jëm ci suñu borom bi tabaaraka wa taala ñu balaloo ko ci alxuraan ak sunna doon tur wi nekk fu woon loolu mënut a bokk ci lislaam maanaam loolu la bëgg li maanaam loolu nag ëpp lënt la. Mame Gor Ndiaye wala bàyyi Mame Gor Ndiaye loolu mu wax njuumte la laay al yawma akmaltu lakum diinakum déggin wi ci adiya salafiyya am dama koy wax lu leer lii leeroon naa ko ci beneen kii déggin wi adiya salafiyya am ci laay al yawma akmaltu lakum diinakum bokkut
alxaafid ibni xajar rahmatullahi alayhi boo demee ci Fathul Baari ci page 9163 bi nga xam ne benn base moo ko taxqiq nee na laay ji tekkiwut lam askanale mbooloo ci borom xam yi mooy la ko ahlu sunna jàppee pas rek adiya salafi jàppee ibnul mulaqin boo demee ci at tawdix bi sharxi jaamici saxiix ci page 20575 bu dee tabax bi nga xam ne dañoo boole mu jël daal yëpp nekk noonu Shawkaani lam askanale al jumhur ulama mooy maana bi wér ci laaya ji mooy laaya ji tekkiwul loola. al Alusi ci ruuxul maani noonu yi Badruddin al Ayni ci Umdatul Qaari noonu yi al imaamu Nasawi ci tafsiram bi Madaariku Tanzil wa Haqaa'iqu Ta'wiil ci volume 3 page 427 lam firee laaya ji bokkut ak nim ko boo ca àggee da nga ko ca fekk. Ibnul Jawzi moom ci Zaadul Masiir maanaam boo demee ci Zaadul Masiir fii ilmu tafsir bu Ibnul Jawzi moom daa tudd daa tudd juróom-benni wax wala juróomi wax ba mu tudd juróomi wax nag benn rek moo ca dëppoog li Maam Góor Njaay di wax te boobu sax nag kañ ko askan la mooy Ibni Abbas sanad bi wérut comme ni ma ko leeralee waaye ñeenti yépp nag jëmut ci nii ñu ko jàppee. Abu Hayyan noonu ci albahrul muhit maanaam damay tudd référence yi léegi nag ñi nga xam ne ñoo wuute ca buntu boobu nag ñëw rek daa nekkoon laay ji daa labal lépp mën ngaa jël ko demee ni Ibnu Kathir mën ngaa jël ko demee ni Waaxidi mën ngaa jël ko al Iji waaye ñoom seen wax shaad la li ëpp ci boroxal islam mooy laay ji tekkiwut ni ko fi di jàppe laay ji daa tekkiwut loolu ci jëmm lu moo tax Tabari ba dellu rek ci Tabari boo dee Tabari gis nga boo xoolee ñii wax ne dañu laay ji kamaalu ibadat kon moo tax laay ji bu fekkee ni loolu nga ko firee li nga xam ne xëy na ginnaaw bi tur bi daa sosu ginnaaw yonent bi alayhi salaam fekk tur doo nga sosu waaye maanaa ba moom luñ balloo la ci alxuraan ak sunna loolu ci sa ñàkk xam dangay foog ni la laay jay tekki moo tax lii du mën a bokk ci nii fekk demee wut noonu. Ibnu Xajar ci Fathul Baari nee na yonent bi alayhi salaam bi la loolu sax Ibnu Battaal moo ko njëkk wax avant Ibnu Xajar bi laay ji wàcce dundaan na juróom-ñetti fukki fan yoo xam ne wax jóge ci la gën a tax xarnaas xanaa kon loolu bokk ci diine kon bàyyi Maam Góor Njaay loolu yi njuumte la ñi ngi am yaakaar lool buñ ko murajaa mu dellu ca ginnaaw di ñaan suñu borom bi azza wa jalla mu defal ñuy ixlaas ak sellal ci lépp lu ci jëf loolu lañ bëggoon a leeral barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum